mbokki jullit yi kon saar wu gàtt woowu li muy gàtt-gàtt yàlla digle na ci tere na ci ñeenti yi mu ci indi mu di al iman wal amalu salih wa tawaasi bil haqq wa tawaasi bis sabr ñeenti tomb la yu ndaw waaye imam Saafihi radiyallahu taala anhu nee na doyoon na ci téere bi loolu rekk doyoon na waa lislaam bépp yam ci te du te seen biir a jag ndax lu ñu war a xam mi ngi ci biir lu ñu war a def mi ngi ci biir lu ñu war a bàyyi mi ngi ci biir lu waay wax ak lu mu mën a bind loolu lay leeral kon bokki jullit yi nañuy jox yàlla yëfam bala mu koy jël te bu koy jël dañuy nangu par force dañuy nangu par force kon li mu nu digal nanu koy def li mu nuy tere nan koy bàyyi ak koo neexoon ak koo mën a am yàlla aka mën a am digle ñu def aka ko yomb digle nu jëf mën na ko lool waaye dafa li gars yi politiciens yi tuddee démocrate yàlla mooy démocrate moom yëfam bàyyi nit ñi lu ci neex waaye mu def ko ci mu ni ceel di la xool te moom yëfam de xanaa kay loolooy démocratie démocratie nun ñëpp ko bokk ku ne am nga ci sa àq ah kii nag moom ba noppi ni li ma moom nag lu leen neex mi ngi noonu ku mu neex defal ku mu neex bàyyil kii sëñ bi day na waar de te bu ko neexan ñëpp def xoolal ñii nu ngaawoo sunu masque yu jekk yi kaar ku ne ko digal benn waay bu nekk ci bureau bu sedd teg ndaw lu wex ci yoon wi ni ku ko deful ñun ñëpp ñu def est-ce que yàlla amul ndaw yu mel noonu yu gën a gaaw yooyu yàllaa ka mënoon ni tey jii ku julliwul tàkkusaan timis di nga wuy si timis ku julliwul tàkkusaan balaa timis dinaa la rey wallahi alazim kenn ku dul julli tàkkusaan du am mu bàyyi nu nii rek nu yëngutoo ko fët-fëtee ka bàkku rek yàlla indi na seere saa ngi nii ndekete ñimewunu ay nabax lanu lu ndaw la nu ragal fii mu ne lu ndaw a ndaw loo xam ni xaw ma sax kañ la fiy jógee du fi jóge de dañuy dem ba mu yàgg rek nun nanu bàyyi du fi jóge de ndax bu fekkee ni tàngoor rek lañu lay xool sa yaram ni mu ngi noonu muurul bay yawmal qiyaam dañuy muuru insha allahu taala xanaa nu xëy ni génn naa ci rek te gaa yaa ngi ciy génn ndànk-ndànk nag ñu ngi ciy génn kat ñun ñëpp ci génn jàkka jaa ngi nii nanu sorente xanaa ci jàkka ji lañ koy defe waaye buñ ne asalaamaaleykum ñun ñëpp nu raj loolu fii li ñu tere woon lépp nu def ko li yàlla digal lépp nu nang ko fii benn imam ñimeetu la taxaw ni tarasu istawu fa inna tamama salati min taswiyati sufuf rasulullahi ko waxoon ya rasulallah inna al ibada qad imtanaw an hadha al amri gaa yi lànk nañu nee ñu li nga wax defuñu ko la ilaha illallah mbokki jullit yi nanu jox yàlla yëfam nanu xam ne yàllaa nu moom te yàlla dina nu moom
kañ la nuy nangu ni yàllaa nu moom bu nu dee ku dee daal ñu ne yàlla moom na ko bii yaa ñaawi wax kii ba ko yàlla moomee kañ la bi muy am di man nee na yàlla moomu ma moo am pexe xaaroon na waxoon na ko ba alal ja bare ba nga xam ne nii maanaam ay gileemay sëf caabi yi bañ ko nee foo jëlee li mu ne samay pexe rek la man damaa muus kenn joxuma ko maa am sama xam-xam ak sama yeewute anamu tey kan ci yéen moo xam fu mu tabaxan pale ba kenn xamu ko nanu bàyyi xel kooku moonu moom de nee na ngeen di dimbalante waaye dimbalante jot na bokk yi nit ñi néew nañu doole xoolal feebar bi li mu indi ci néew doole ci réew mi li mu indi ci pertement ci réew mi ba réewi tubaab yi sax ñu ngi dimbali jaam yi ku fa dëkk ñu nga lay yónnee loo dimbale loo dundee mbokk yi ñi man dara nañu def tabaski gaa ngi nii Sénégal tabaski sunna la waaye dem nañu ba mu doon aada ndax lu mën a tas kër wax dëgg yàlla farata la léegi koo xam ne bu amutum tabaski këram tas mbokk yi doxal guddi waaye yeewal ko dara man nga ko kat yow mii dajale woon paasu Màkka ba ni da ngay dem waaye yiw wi nga doon wuti bul ko bàyyi jënde koy xar yu bari jox gaa yi rek yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam man jahasa xaasiyan fi sabilillahi aw xalafa xaasiyan fi ahlihi wa baytihi fa kaana xaasiya muttafaqun alayhi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni boo fekkee kuy waaj di dem ca xare ba nga jox ko arme jox ko ngànnaay jox ko yére ba xareem baax nee na yàkke xaree yam ku fekk kuy xare nara bàyyi këram nga wóotu ko ci këram lam fa war a def nga di ko def lam fa war a wax nga di ko wax nee na yàkk xaree yam kon gaa yi xare baa ngi nii yewwi leen xar yu rëy yi jox ko gaa yi aaja woon nañ ko de rawati nag sama mbokki doomi daara yi faruma ak ñoom nag damaa xam ci ñoom ak néew doole ak sama mbokki imam yi waaw imam buñ ci bàyyeeg boppam rek mooy gën a tuutim xar ci dëkk ba aka ñaaw dem bay ren di ñu geesu imam am ngam xara mu ne am naa de xanaa subhanallah mbokki juri di loolu tiitoo ci cey li nga denc ci njëgi xar cey li nga denc sunu borom dana la ko laaj de da nga koy laaj sa bopp balaa booba amoon na fi benn borom alal dama jàng ci ay histoire am lu ma neex ma di ko nettali toujours ñu di ko wooye alxaaji Karim Fall yaakaar naa ni miinu ma ko waaye dafa woo benn borom xam-xam ni ko man damaa bari alal ñi koy wax bariwul de damaa bari alal te rus naa ëllëg ma dajeeg yàlla mu ni ma lu ma la defal loo ma defal sama alal ji may nakk-nakkal seetal ma lu baax ma def ko mu ni ko tabaxal jumaa yi mu ni ko tabax naa ci lu bari mu ni ko ndox mu ni ko seetal ci réew mi bul seet fu ma bokk bul seet fu ma dëkk seetal fu am de problème ndox nga wax ma ko mu dem seet ba gis ñaari barab mu ni ko demal bënn def benn seg ni ko demal nga bënn foofu ay forage yi yaakaar naa ni kilifa gi soriwu fa lu am seede la ñoo nga cay naan ba léegi ku am yi wutal noonu ndax kooku jërtoo roy waay jamono bu nekk dama leen di wax ni nañuy roy gaa yu baax yooyu le ñaata yoon kilifa goo xam ni dana toog ba guddi mu sarse ceeb bu dul jeex di fëgg ay kër di ko ca borxal du bëgg boroom kër ga gis ko ngir lan dafa am lu muy appliqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni aka neexoon li may joxe sama ndijoor bii li muy joxe sama càmmoñ bañ koo xam yonent bi loolu la wax nee na bëggoon naa lool li sama ndijoor bii di joxe sama càmmoñ bii bañ koo xam waaye bala maa joxe woo àddina ñu toog ma joxe baax na de ndax am nga jërëjëf am nga ku tabe nga am nga nangam waaye yàlla moom du fay dara ndax joxoo ko ngir moom yoonam néew ca
li nga ci doon wut di nga ko ci am bu soobee yàlla daañu la tagg ci penc yi yëpp daañu la yëkkati ci penc yi yëpp waaye yàlla nee na comme nekkuma woon ci penc ma bokkuma ci woon nag sama yoon néew ci sama yoon néew ci yàlla nan ko moytu kon wa taawanu alal birri wa taqwa mooy loolu lu baax nañ cay dimbalante waaye wala taawanu alal ismi wal udwan bu nu noonoo bu nu dimbalante ci noon sawaa ji da bëggu la man bàyyi naa ko ndax daf laa xaritoowul ak yow lu ci sa yoon bu ñu bañantee ñoo xam waaye yow li la yàlla digal mooy bëggal jaam yi kenn du dimbalante ci noone sama xarit nga ba ku la noonu ma noonu la déedéet xanaa bu doon ci yàlla boog sëñ Tuubaa de daana ko wax mooy ku noonu yonent bi ma noonu la ku ko noonu rek noonu na la ku ko bëggit bëgg naa la kon kookule mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kookule mooy Serigne Touba noonu lañ doon dunde kon nag ñooy royuwaay yi leneen du royuwaay keneen du royuwaay foofay tàngukaay bi kere ba muy dem ci géej gi kenn àndut ak moom am déet lu mu waxoonati laa ilaha illa allah isa zakartu zalika almabita wa zalika alamira wa tasbita taarat ila aljihadi bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi def juróom ñaari at gaa yëpp amoon paas kenn seetiwu ko wasalaamaaleykum